voilà merci beaucoup jaa ngeen jëf mbokk yi ñu ngi leen jaajëfal baax a baax si ànd bi ak seen xibaaru Rewmi TV yéen ñi nga xamante ni saa su ne yéen a ñuy bàyyi xel jamono jii ñu àddoo ngeen di teewlu ñu ngi si dëkk seel bii di Darou Salam la terre de Mame Cheikh Anta Mbacké di rakk si Serigne Touba si Ahmadou Bamba Khadim Rassoul maag gi nga xamante nag jamono jii ñu àddoo jàpp leen ni mi ngi fees dell ba foo sànni mbatt mu takk ndax rek askan fu ne lañ bàyyi ko si biir Touba ak li ko war ngir ñëw si màggal gi nga xamante ni moom lañu fàttaliku kile di Mame Cheikh Anta Mbacké ginnaaw bu Serigne Touba jógee si tukki géej mu amuloo sotti 1902 si ak ngan gi nga xamante ni amuloon na ko si rakkam di Mame Cheikh Anta fi nga xamante ni moo di Darou Salam moom nag xam nga ni saabu rek at mi dellusiwe dañ koy fàttalikuwaat moo war la fii si Darou Salam jamono yi mbooloo mi ñu ngi fiy fees dell daal di rek amal màggal gi voilà jamono ji nga xamante ni ñu ngi ci wetu jumaa ji nga xamante ni bi nga ko yeesalaate yaagut sëñ Ablaye Dia moom it ji jàmbaar lool bokk ci ñi nga xamante ni ñoo si jàpp ban yeesalaat ko loola jamono ji gi ngeen askan wi ñoo ngoog bàyyi ko fu ne ngir amal rek ay siyaare fi nga xamante ni moo ci biir jumaa ji xam naa du ñàkk ci kanam tuuti des na jox askan wi kàddu ñoom it ñu wax seen xalaat waaye aussi wax sentiment yi nga xamante ni am nañu ko si biir màggal gi ñu ànd ak yéen saa su ne si biir xibaaru Rewmi TV voilà kon rek dañ jéem le xool ak jox kàddu askan wi nga xamante ni ñoo teew file si biir dëkk bi di Darou Salam ngir ñëw si màggal gi voilà donc ñu avancé tuuti ma ngoog ngeen jàkkaarloo moom si les images loolu mooy situation bi nga xamante ni jamono ji moom la ñuy dëndi fii nga xamante ni moo di si dëkku Mame Cheikh Anta xam ngeen nag Mame Cheikh Anta nekkoon rakk Serigne Touba waaye tamit nekkoon jàmbaar ndax Darou Salam xam ngeen ni dëkk la boo xamante ni kii di Serigne Touba moo ko jox Mame Cheikh Anta ginnaaw bi mu ko sancee ba pare la soog a ñëwaat nag sanci dëkk bu seeli bi nga xamante ni moo Touba fii nag tey ci màggal gi voilà tey nag soo xoolee fi ñu nekk nii ci màggal gi góor ak jigéen mag ak ndaw kenn desul ñëpp a ñëw ci bis bi nga xamante ni moom lañu amal tey ngir màggal kile di Mame Cheikh Anta Mbacké ndax nee naa leen nekkoon rakk Sëñ Touba mais aussi tamit nekkoon jàmbaar Mame Cheikh Anta lu bari ci wàllum économie daan na ko indi fii Touba jàppale sax ndax nee naan li nga xam moo di bis bu Sénégal moom bokk na ci ñi nga xamante ni ñoo ko yokkoon donc yaakaar naa kenn du naatam ne jàmbaat gi nga xamante ni Mame Cheikh Anta Mbacké amoon na ko waral nag tey su wootee ñu bokk ci waa Darou Salam ak képp koo xamante rek ab taalibe la day ñëw teew fi nga xamante ni moo di ci dëkk bu seeli bi nee naa leen mooy dëkk bi nga xamante ni moom la Serigne Touba njëkk a sanc ginnaaw nag bi nga ko sancee la ko jox ki nga xamante ni moo di rakam di Mame Cheikh Anta Mbacké Baye Modou Samb ndeysaan maa ngi koy jaajëfal sama waay la voilà di jaajëfal mbokk yi nga xamante ni jamono ji ñuy àddoo ñoom tamit ñu ngi wéy di ñu teewlu aussi di ñu bàyyi xel seen xibaar Rewmi TV mun ànd ak seen mbokk Mame Fallou Dieng fii si la ville sainte donc rek Mame Cheikh soo amee kenn koo xamante ni dafa bëgg a jëkkati kàddu sëñ Ousseynou Ndour ñoo ngi lay ziar bu baax a baax tey aussi nga da ngaa ñëwoon fii si màggalu Darou Salam. waaw dama ci màggalu Darou Salam ndax màggalu Darou Salam mbégte la màggalu mbégte la ndax bis bi murid amoon na mbégte moo xam ne defe naa ne dugg àjjana mooy tax ñu amati ko ndax bi Sëñ Tuubaa demee géej ñëpp ne àddina tukki na ba Sëñ Tuubaa dellu si fekk si Mame Cheikh Anta si dëkk bii muy mbég moo xam ne dootu ko fàtte bi àjjana rek noo ngi leen di ziar bu baax di ñaan sëñ Mountakha Samb yàggal ko fii ak rakam yëpp mu ne rakam nag xalifa Mame Cheikh Anta bii ci la bokk kon noo ngi leen di ziar ñoom ñëpp di leen ñaan suñu yàggal leen fi déwénal leen yéen itam ñoo di sant ndax li ab liggéey bu rëy la ndax mën ngaa di gàtt tuuti si histoire Mame Cheikh Anta rawatina entre moom ak ki nga xamante ni mooy si Amadou Bamba. waaw xam nga Mame Cheikh Anta li mu am jom ko def ko nangul fa tey la nangul Serigne Touba ndax xam nga bu fekkee ci ñun aada li ñu xam ñun mooy nit ki boo bokkee moom bàyyi rek yéen a bokk bàyyi xëy na am na yoo xam ne la ko jël yéen a bokk bàyyi waaye kii nag dafa teel a xam kan mooy Xaadimu Rasuul teel koo nangu di ko jëfal loo xam ne kenn mos ko defal magam ba mu kal bàyyi and wax nañu ne te maa ngi nett nañu daa Sëñ Tuubaa daana dem ci jóg fajar di jox ci lay bi Mame Cheikh Anta de mooy koy jiitu di xalangu lay bi wàcc comme ndax ndox mi bañ a àgg ci Sëñ Tuubaa waaye loolu ndax mos nga ko defal doomu bàyyam ci àddina ci Mame Cheikh Anta moo ko mos a def moo tax li mu am jomb ko moo tax Sëñ Tuubaa bi mu koy maye nag bi mu koy ko nakkil doon natt rek jox ko dant rek jox ko moom desul ko dara Sëñ Tuubaa kattanam la ko mayee moo tax Mame Cheikh Anta gàcc nga lama
yal na suñu borom taas si barkeem te yàlla wan na la kooku magam ju baax joo Seexul Xadim si Amadou Bamba maam sa Anta daal nangul gi mu nanguloo Sëriñ Tuubaa te tey la kam xam kay na xam kan mooy Sëriñ Tuubaa loolu tax yàlla defal ko li mu ko defal nii jaajëf sëñ Ousseynou Ndour ñu ngi koy jaajëfal baax vraiment kaddu yi am na solo trop si nim dikaate si dundu ki nga xamante ni moo di maam Cheikh Anta Mbacké donc rek xam naa ne dañu wéy ak yéen tey si liggéey bi nga xamante ni ñi ngi koy amal boobu léegi maam Cheikh xam naa du ñàkk ñu yëgati yenn kaddu yi nga xamante ni am jaar si du ñàkk ñu yëkkati yenn kàddu yi nga xamante ni wala boog askan sa boobu sax jox leen kàddu ñoom it pourquoi pas ñu joxe ñu soxna jaar ñu ngi siyaare baax a baax voilà ndax ñoo ngi gis ne macha allah nit ñi ñu ngi bàyyi ko fu ne góor ak jigéen mag ak ndaw ngir ñëw fi nga xamante ni moo di si màggal gi maam Cheikh voilà du ñàkk rek ñu xoolaat ñenn ñoo xamante ni dañ si yëkkati ay kàddu ndax tamit soo xoolee rang gi mi ngi gudd trop nit ñi nga am rang gudd ngir dugg si amal li nga xamante ni moo di ay siyaare si biir jumaa ji nga xamante ni nee naa leen bi nga koy yeesalaatee yàggul waaye tamit sëñ Ablaye Dia macha allah amal si liggéey bu am solo jàpp si loolu ba mu sotti moo taxit askan mi ngi amal ay siyaara di amal ay ñaan di wax rek yàlla suñu borom nangu ñaan yi lépp lu fi waay ñaan yal na ko sunu borom nangu yokk seen ay xéwal ñi nga xamante ni ñoo bëgg soxna suñu borom daal leen may soxna xale jigéen ñi bëgg jëkkër aussi suñu borom daal leen di may jëkkër balaa yàgg voilà loolu mooy li nga xamante ni jamono ji moom la ñuy dund ni donc di ambiance màggalu Daaru Salaam édition 2024 en direct na ngeen nekk ci seen bi nga xamante ni moo di seen xibaaru Rewmi TV nee naa leen nag seen xibaaru Rewmi yéen a ko taamu si bépp événement boo xamante ni am na si yoon wi rawatina nag si dëkk bu seel bi di Touba ndax kat xibaaru Rewmi nee naa leen information rek moo ko ñor waaye tamit nekkal fi askan rek moo ko ñor ngir daal lépp loo xamante ni seen bëgg-bëgg la voilà wala boog lépp loo xamante ni jàpp ne ni askan wi des na ko yittewoo donc rek ñu ànd si ak ñoom voilà maam Cheikh voilà ba tey rek mbokk yi ma ngoo ko dañu woy ak yéen tey rek si liggéey bi ma ngoo ko ngeen jàkkaarloo la si les images fi nga xamante ni moo di si màggalu ko Daaru Salaam nee naa leen askan wi ñëpp génn macha allah foo sànni mbattum tak góor ak jigéen mag ak ndaw kenn desul nee xam ngeen Daaru Salaam aussi dafa bokk si màggal yi nga xamante ni dafa nekk si wetu dëkk bu seel bi di Touba loolu nag moo tax daanaka nee naa leen day fees del ndax waa Touba aussi ñëpp du ñoom day ñëw ndax kat liggéey bu rëy ak liggéey bu am solo bi nga xamante ni maam si Anta def na ko nekkoon jàmbaar lool si yoon wi moom sax moo demoon màkk sax 1928 bokk na ci ñi mu àndaloon ki lay di ki nekk Cheikh Mouhamadou Fadal nekk deuxième khalife général des Mourides waaye tamit ak ku si mel ni ak Serigne Takom Mbacké bokk na ci ñi nga xamante ni ñoom la àndaloon ci aji maaka boo xamante ni lépp moo ko financé xaalisam ndeysaan moom maam si Anta nekkoon jàmbaar lool si yoon wi maam Cheikh sama cameraman ñu ngi koy jaajëfal moom tamit liggéey bu am solo di jaajëfal équipe xibaar Rewmi bi nga xamante ni depuis si matin ba léegi ñoom it ñoo nekk fii donc rek damay jéem a doxaat dugg si rang yi gën a intéressé waat ñi nga xamante ni ñoom it ñooy amal ay siyaare jamono ji maam Cheikh voilà donc du ñàkk damay jéem a xuus si biir jox kàddu gi askan wi nga xamante ni jamono ji ñi ngi amal ay ziyaara ñoom it ñu mën cee sànni ay kàddu baax a baax ngir rek sentiment bi nga xamante ni am nañ ko si bis bi rawatina si màggal gi nga xamante ni ñëpp bàyyi neen seen yitte daal fi teew ak seen xibaaru Rewmi TV ndax liggéey bu am solo bi nga xamante nee naa leen ñun ñoo leen ko tàmm defal saabu événement yi amee ngeen toog foofu ngeen toog di ko dund en live loolu mooy contrat bi nga xamante ni jàpp leen ni ñun ñoo ko amant ak yéen jumaa ji nga xamante ni taaru na lool macha allah rang yi dafa gudd lool ba foog nat wees na ko gis ngeen jumaa jàngoo ko rang yi gudd na ba foog nat wees na ko jigéen ñi ngi doxoo ay pas ci rang yi nag daa xaw a yeex mais rang yi mi ngi dox nànk-nànk noonu ngir rek ñu mën a dugg ci fi nga xamante ni moo di ci biir jumaa ji maam Cheikh loolu daal mooy
situation bi nga xamante ni mën nañu ko jàppagum ngir ànd ko ak askan wi nga xamante ni ñoom ñoo ñuy teewlu si xibaaru Rewmi TV voilà moo ngoog maam Cheikh gis nga ko naa ko naa yi dafa gudd lool ngir àgg rek amal ay siyaare waaw bàyyi ko baax bàyyi ko donc du ñàkk ñu jox leen kàddu gi ñoom it ñu yëkkati seeni kàddu wax seeni xalaat ak seeni sentiment si màggale gi nga xamante ni jamono ji moom mooy màggalu ko Daaru Alsalaam maam Cheikh voilà di aussi gis ngeen liggéey bi waa sapeur pompier ñoom it ñu ngi fi soo ba léegi vraiment di amal liggéey bu am solo jàpp si lool xam ngeen tey si bëccëg daa xawoon a tàngooru métti bi amoon tax na sapeur aussi vraiment nekkoon na si wetu askan wi ngir jàppale leen mooy aussi la police est là depuis ñoom it foo romb rek si angle si mbedd yi di nga romb ay ñaari élément ba ñett yoo xam ñooy monté pour saytu sécurité askan wi loolu tamit xam nga day am soxla day am importance si genre événement yi ndax li ñu seetlu mooy màggal yi su amee ñu bari si askan wi su amee ñu màggal si teyam ñoo xamante ni ñoom day ñëw pour raas dem loolu nag moo waral saaru màggal yi su amee askan wi gis nga leen waa police day ñëw ñoom it ngi seet li nga xamante ni moo di wàllum sécurité bi journaliste si ñoom it macha allah ñu ngi fi ngir gën a yaatal les informations ndax xam ngeen ni màggalu Daaru Salaam nekk na màggal am solo si yoon wi journaliste yi ñu bari ñoom aussi tamit ñoom day ñëw ngir yaatal liggéey bi nga xamante ni ñu ngi koy amal fii nga xamante ni moo di ci màggal gi voilà si Assane maa ngi lay ziar baax a baax si Assane tey da ngaa ñëwoon si màggal gi bi nga ñëwee gis nga mbooloo mi bari na ban sentiment yaa ngi am si loolu. Cheikh bi maa lay ziar bu baax a baax macha allah gis nga de affaire moom macha allah wane ne maam Cheikh Anta borom dërëm ak ngërëm moo xewle bu xewle moom ñëpp day ñëw bàyyi seen yite bàyyi seen lépp ñëw parce que moom moo tol noonu quoi di ñaan saa borom lépp lu fi waay ñaan saa borom nang ko tànk ñëwi ak tànk dem yëpp nekk ay xewal sotti ko si ñëpp aussi tamit yàlla may ñu ay xewal tabaski bi ñu waajal nii yàlla saa borom jàpp na lépp borom kër yi ñu war a am ay xar yëpp saa borom jàpp na lépp daal ci barke Serigne Touba Mbacke ci barke borom bis bi borom dër ak ngërëm jërë ngeen jëf. waaw jaajëf mu nekkoon Cheikh Assane ñu ngi koy jaajëfal baax a baax kàddu yi am na solo trop macha allah yal na yàlla nangu ñaan yi yombal nit ñi ñoom xar xaalis ak xartum ndax loolu tamit am na solo te su ko ñaanee si barke maam Cheikh Anta suñu borom mën na kaa nangu sëñ Modou Gueye xasaayid ñu ngi lay ziar Modou Gueye voilà nga saan si rek ay kàddu yu ndaw. télé bi ban télé la. télé mooy chaîne bii di xibaaru Rewmi TV moom ngeen di bàyyi xel ni voilà yan kàddu rek ngay sànni si màggaluk Daaru Salaam gi nga xamante ni tey foofu la nekk nii. waa su ko defee màggal gi moom maam Cheikh Anta lu mu am jëbal na ko Serigne Touba lu ne moo ko njëkk am Sénégal maam Cheikh Anta Mbacké waaye nag fa tabarakallahu macha allah xëlëf-xëlëf ci ngay gis nii ak embouteillage bi ngay gis nii lépp maam Cheikh Anta Mbacké borom Daaru Salaam la li mu liggéeyal sëñ Touba lu mu am jox ko sëñ Touba jël alalam jox ko sëñ Touba defar ay daara jox ko sëñ Touba kon maam Cheikh Anta Mbacké yàlla na ko yàlla fayal waaye télé bii ngeen gis nii télé bu mat a seetaan la waaye fa tabarakallahu masalla masalla ya habiballah masalla sukuran masalla jësilan masalla cey waaye télé bi moo jara seetaan waaye bii télé moo jara abonné masalla masalla abonné leen ci télé bi ndax télé bi lu leer nañ ay image am day leer màggal gu ne mën na koo wane masalla bii télé rek mooy télé masalla jaajëf sëñ Modou Gueye ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax kàddu yi am na solo voilà ma ngoog dem leen kon gaaw ngeen partagé di abonné ci xibaaru Rewmi TV nee naa leen mooy seen bi nga xamante ni askan wi yéen a ko tàmmal seen bopp rawatina ci événement yu mag yi nga xamante ni da nga koy faral di amal ci dëkk bu seel bii di Touba. voilà xam naa rek damay woy ba tayaat damay woy jéem a joxaat kaddu askan wi nga xamante ne ñoom it ñoo bàyyi ko fu ne ci biir réew ci bitim réew rawatina ci ay gox ci biir dëkk seel bii di Touba ngir ñëw fii nga xamante ni moo ci Daaru Salaam amal li la di màggalu ko maam Cheikh Anta Mbacké moom mi xamante nee naa leen rakk la ci Serigne Touba Cheikh Amadou Bamba Khadim Sol waaye tamit nekkoon jàmbaar lool nee naa ko lim liggéey moo waral tey moom lii mu am de lim liggéey si yoon wi moo waral mu am lii mu am tey te loolu
yaakaar naa lu ñëpp teg seen bët la maam Cheikh voilà liggéey bu rëy bi nga xamante ni moom maam si Anta daan na koy liggéey si dëkk bu sell bi moo waral mu am li nga xamante ni am na ko ndax dëkk la boo xamante ni Daaru Salaam mooy dëkk bi Sëriñ Touba njëkk a sanc ginnaaw nag bi nga ko sancee la ko jébbal rakam ji di maam si Anta moom daal di dem sancaat dëkk bi nga xamante ni moo di Touba la ville sainte la terre de Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul voilà di jaajëfal ñi nga xamante ni jamono ji ñuy àddoo ñi ngi ñuy siifur en direct ak di ñu bàyyi xel si biir xibaaru Rewmi TV xam naa rek dañu koy ñaag-ñaag xam naa dañu koy yaar ba tey rek ngir joxaat askan wi kàddu ñoom it joxe seen xalaat waaye maam si aussi joxe tamit sentiment aussi bi nga xamante ni am nañ ko ndax gis nga ni màggal gi nit ñi fépp lañu bàyyi ko si biir réew ak rawatina sax si biir Touba ak ay gox yu fasanti ko donc ñoom it il faut que ñu jox leen kàddu gi ndax ñoom si màggal gi ñoom leen bokk il faut ñu xam ne ñoom si màggal leen bokk donc faaw ñu jox leen kàddu gi ñu wax seen xalaat waaye tamit wax li nga xamante ni mooy di seen sentiment si jëg-jëg bi nga xamante ni am nañ ko ndax soo xoolee ñu ngi amal ay rang yu gudd rang yi yaa ngi koy gis noonu ci image yi rang yi gudd na trop ngir amal rek ay siyaar si biir jumaa ji nga xamante ni nee naa leen bi nga ko jeesalaatee yàggul mu nekk jumaa ju rafet lool macha allah Serigne Ablaye Dia moom it di jàmbaar amas tamit liggéey bu am solo moo waral jamono ji taalibe yi bàyyi ko fa ne ñi ñëw di amal ay siyaar góor ak jigéen mag ak ndaw ñëpp ñëw bàyyi seen yitte donc rek maam Cheikh damay woy jéem a joxaat askan wi jigéen ñi góor ñi kàddu ñu wax seen bëgg-bëgg mais aussi wax yëg-yëg ak sentiment yi nga xamante ni am nañ ko ci li nga xamante ni moo di si màggal gi voilà comme noonu rek la saa su ne si ak xibaar réew mi way leen di abonné way leen di partagé ndax kat yéen a taam xibaar réew mi si bépp événement boo leen mën tam ngir ñu leen koy dégtal en live si biir xibaar réew mi TV voilà dañuy donc rek dañuy jéem a voyaat joxaat askan wi kàddu nee naa leen ñu mën a wax seen yëg-yëg ak sentiment bi nga xamante ni am nañ ko si bis bi ñu màggal tey maam si Anta màggal koo xamante ni maam si Anta nekk na koo xamante ni jër naa màggal lool ndax kat nekkoon rek Sëñ Touba waaye tamit am taxawaay bu am solo boo xamante ni daal koy amoon si yoon wi nee naa leen si atum 1928 moom moo demoon Màkka bokk na si mu àndaloon Cheikh Mouhamadou Fadal waaye tamit rakkam bi nga xamante ni moo di Cheikh Tako Mbacké voilà donc soxna si est-ce que mën nañoo am seen sentiment ak yëg-yëg bi nga xam am ngeen ko ci màggal gi. waaw di ñaan fekk ko ay déwén yu bëree bëri rek yàlla nu yàlla taas ci barkeb maam Cheikh Anta Gaawaan borom màggal gi yàlla yokkal ñu xéwal defal gudd fan gu ànd ak wér yàlla nañ ko fi teew ay déwén yu bëree bëri ak yéen yàlla na leen ngeen yokk ba yëg ko. waaw mais gis na ne tey màggal gi fees na dell nit ñi bàyyi ko fu ne si biir dëkk bi yow foo bàyyi ko ñëw si màggal. xanaa Jurbel. waaw tey bi ñëwee gis mbooloo mi ñu takkoo ban sentiment nga am. xanaa kontaan rek waaw. kontaan rek laa def gis nga maam Cheikh ñu ngi koy jaajëfal baax a baax gis na jëmi rang gi instant yi rang gi moo commencé dox ndax sànq daa taxawoon rang gi mi ngi dox noonu ngi amat ay siyaare si biir jumaa ji waaye tam biir xabru bi nga xamante ni moo di xabru maam Cheikh Anta Mbacké voilà rang gi dafa gudd mais day ànd ak ñoom rek topp leen voilà ñoom jox leen kàddu gi ñuy mën a wax seen xalaat si li nga xamante ni moo di si màggal gi waaye tam ñu ngi jaajëfal gars yi nga xamante ni jamono ji ñu ngi siifur si biir xibaar réew mi mu ne naa leen woy di abonné di partagé ndax foofu la xibaar lu wér te wóor yi ak lu leer yi information yi en live foofu te ngeen ko amee du fa ne donc kon ñu woyaat yow ba tey rek ànd ak yéen si liggéey bi jéem a jox kàddu askan yi nga xamante ni si jamono ji ñuy àddoo voilà ñoom ñoo ñuy siifur soxna yi ndax mën ngaa dellu si waat tuuti sa sentiment si màggal gi nga xamante Daaru Salaam jamono ji moo ngi fees dell. màggal gi moom neex rek la def rek macha allah ñun de at mu ñun moom duñ ko tardé moom. waaw sa kaw ca kanam rek. foo bàyyi ko ñëw si màggal Njaareem laa jógee Kër Baay laay. waaw Njaareem ku ndaa meen tey màggal gi moom macha allah ah. macha allah macha allah. macha allah. ok jaajëf macha allah dégg nga ni mu waxee mi ngi bàyyi ko ba diwaanu Njaareem. ñoo nga jóge Njaareem at mu jot ñoo ngi koy màggal chaque année neex na lool tubaarkàlla macha allah yal na leen fi yàlla ba yàlla taxawu leen ci jàmm ak salaam. voilà macha allah maam Cheikh dégg nga ni nga waxee daa mel ni waa Njaareem kon tey daa mel ni daa dina saf samp si màggal gi waaw ndax li ma jot nit ñi introsé yëpp ñu ngi bàyyi ko ba xamante ni moo di diwaanu Njaareem ngir ñëw fii nga xamante ni moo di
Daaru Salaam màggal gi nga xam moo di màggalu ko maam Cheikh Anta Mbacké donc rek du ñàkk damay woyaat continuer joxat seen kàddu ñoom it ñu wax seen yëg-yëg ak sentiment bi nga xamante ni am nañ ko ndax nee naa leen ñoom ci màggal gi leen bokk ndax nag noo bàyyi seen ay yitte bàyyi seen ay liggéey ngir ñëw fii amal ay siyaar fi nga xamante ni moo di ci Daaru Salaam donc rek dañ jëm amaat kenn wala ñaar rek soo ko nag tëj ndax sunu temps bi moom bi ngi dem voilà ku ñu jëm amaat benn intervenant wala ñaar rek laata ñuy jeexal voilà soxna yi ñoo ngi ziare ndax mën na xam foo bàyyi ko daal di ñëw ci màggal gi. maa ngi jógee Ngilin Séeréer. waaw. tey bi nga ñëwee màggal gi ban sentiment ya nga am ci loolu. xanaa kontaan rek ak mbégteel ndax sëñ bi sëñ Tuuba liggéeyal na ñu ñoo xam ne jaral nañu ñu jóge suñu dëkk ba ñëw fii di ko màggal ndax liggéey na ci réew mi liggéey boo xam ne liggéey bu mucc ayib la lu ñu am ci suñu dund rek sëñ Tuuba moo ñu ko may. macha allah maam Cheikh ñoo ngi koy jaajëfal baax a baax kàddu yi am na solo trop den fàttali ba tey ñi ngi fii ci Daaru Salaam dëkku maam Cheikh Anta tey ji lay ni amal li nga xamante ni moo di màggal gi moo waral mboolooy mbàyyi ko fu ne dans la ville centre mais aussi fu ne si àdduna bi ngir teewee si bis bi nga xamante ni moom la ñuy màggalal maam Cheikh Anta Mbacké rakk Sëriñ Tuubaa kon mbokk yi ñu ngi leen jaajëfal bu baax a baax si ànd bi ak seen xibaaru Rewmi TV maam Cheikh moom mi féetu woon si côté image yi moom it ñu ngi koy jaajëfal ak ñin àndal ñëpp depuis suba ba léegi liggéey bi am na solo kon mbokk yi ñoo ngi leen sant bu baax di leen jaajëfal asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuh